mbokk internet yi ñu ngi leen di bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen kat di fàtte nag di liker vraiment c'est très important. ñu tàmbalee xibaar ak li ngeen mooy 17e journée bu Ligue 1 bi doon nañ ko wéyale ce dimanche 17 mars ci noonu Stade Mbour ak AS Linguère 0 bi partout de même que Génération Foot ak Sonacos aussi ci même score boobee la ñuy tàqalikoo Jaraaf kat mooy daan US Gorée ñaari bal ci dara Casa Sport am ndam bu am solo ci Jàmbaar benn bal ci dara kon ñi ngi fësal kat Jaraaf léegi mooy nouveau leader avec 31 points même nombre de points que Teungueth FC bi dafa nërmeelu face à Guédiawaye FC et que ñi ngi fësal moom mi nga xam ne kat moom mooy Idrissa Gueye nga bàyyi leen ko xel bu baax a baax jàpp leen bi ñuy fàttali amaloon na triplé ci mondial U17 bi kon attaquant bu Génération Foot boobee doublé la amal contre Nigéria ci Jeux africains yi foofee ci Accra kon moom kat voilà nag naam ñi ngi wax Amadou Diouf waaye aussi moom benn attaquant de pointe bi nga xam ne mi ngi wane boppam bu baax a baax techniquement très propre. Papa Dame Diop lay uyoo kat jàpp leen moom dugal na ak Girona B moom mi nga xam ne voilà nag mooy ancien joueur bu Kër Madior bi kon bi mooy deuxième bi wam avec le club catalan Sadio Mané kat voilà ak ay collaborateur am signé nañ ce dimanche voilà nag ak société bien mooy SM10 pour Bourges et que ñi ngi fësal ci kayit xibaar yi Monaco kat voilà perte na point am solo ginnaaw gi ba ñu mënee jàpp leen kat dañuy mujj tembo 2 bi partout et que ki nga xam moom mooy Ismaïla Jacob dugg na ci ñaareelu mi-temps bi et que côté des Merlus mooy que Lorient Formose Mendy moom mi nga xam ne dafa dugal bii contre son camp titulaire na waaye Cheikh Ahmadou Bamba Dieng moom ma nga woon ca Bamba. dañuy utali ci Angleterre doon nañu woyale seen ay quart de finale ci FA Cup bi ci noonu ñi ngi fësal kat Manchester United mooy mujjee daan Liverpool ñeenti bal ci ñett ek ca mujjeelu match ba la Ahmad Diallo lakki bi nga xam moo leen may ndam ek moom sax dafa coppe carton rouge comme ni ñu ko fësalee Chelsea aussi am ndam bu am solo devant club bien mooy Leicester ñeenti bal ci ñaar ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson moo dem match bu rëy ek sax mooy amal passe décisive ci première bi bu clubam boobee ci ki nga xam ne mooy Cucurella kon li nga xam mooy affiche demi-finale léegi fësal nañ ko Coventry mooy jàmmarloo Manchester United Man City di laale ak waa Chelsea. ñu ngi wéyale seen yoon pour gàddu li nga xam mooy Bundesliga bi que bu club bu Xabi Alonso boobee ñooy daan Fribourg ñetti bal ci ñaar ek nag voilà am nañ 10 points d'avance sur le Bayern comme ni nga ko fësalee ek 8 journée moo des kat ñu jeexal championnat boobee Grimaldo Frimpong Wirtz kat ñoom ñëpp wanewaat nañ seen bopp ek victoire bu Bayer Leverkusen boobee nag bi mooy seen 38e match consécutif sans pour autant ñoom défaite Xabi Alonso depuis que moom fa ñëwee nag voilà ci 75 match yi fa jot a doxal bi mooy 50e victoire am ek 178 bi marqué kon kenn du moom ek ñi ngi fësal ci kayitu xibaari club allemand boobee di Leverkusen moom nag moo ëpp pourcentage de victoire ci 5 grands championnats yi en Europe jàppale ak 86% de victoire Inter de Milan di deuxième à 77% ek ñi ngi fësal Bayern nañu am njàqare seen attaquant bi nga mooy Harry Kane dafa amee gaañu ci cheville ba ñoom nag duñuy jël benn risque ba ñu soxandikoo seen directeur sportif bi mooy Christophe Fred kon li leer ba leer mooy que voilà nag duñ ko bàyyi muy dem doxal avec les Red Lions mooy que sélection anglaise bi. de même que coéquipier am foofee ca Bayern di Rafael Guerreiro jàppale ñi ngi fësal moom kat équipe portugaise bi woowul woon nañ ko waaye gaañu boobee mooy tax voilà du mën a uyu kat sa convocation Bayern kat ñi ngi fësal seen arrière gauche bi ba dafa amee gaañu ci cuisse bi kon ñi ngi fësal kat gaañu sonal na ko lool ndax bi mooy 3e fois ci saison bi kat loolee kat di ko dal et kat dina toog ñaari semaine laata mu ñëwaat ci ay jowanteem. ñu jot a def seen formation ci Masia bi kon jàpp leen ki yéen mooy Pau Cubarsí Hector Fort jàpp leen ñoom ñaar kër lañ boole woon ñu doxal face à Atlético Madrid seulement à l'âge de 17 ans kon Barça wane boppam face au Madrid leen ñu dal ñetti ba ci dara grâce à João Félix bi nga xam ne dugalati na clubam boobee amal ko Barça la 38e Lewandowski feelu ko à la 47e et que Lopez kat mooy tëj bi à la 65e et que di de Lewandowski bi amoon na 2 passes décisives ginnaaw gi jonte bi sax. moom nañ tabbu jour bi fa gën a xarañ di man of the match kon Barça léegi kat ñëw nañ à 8 points mooy que juróom-ñetti poñ ci Real de Madrid bi nga xam ne mooy leader foofee ci Liga EA Sport waaye ce qu'il faut souligner mooy que Xavi Hernandez
dafa amati la nga xam ne mooy carton rouge tàmm nañ ko nag di ko jox loole ndax moo lu muy kaas bëri na lool ba arbitre ba mu ñulu ko loole mu am cumul de carton ñu yóbbu ko ca tribune ba. kon jàppale ñi ngi fësal kat bi mooy 18e carton avec Barça kon moom mooy doon course bi nga moo ëpp kat li mu jot carton foofee ca Espagne. ginnaaw gi ndam boobee nag kii nga xam ne moom mooy Fermin Lopez voilà nag ci ay kàddu mu ne ndam boobee mu ngi koy may ka nga xam ne mooy Cancelo ndax gisoo leen ko kat mu jongante ci match boobee li ko waral nag voilà c'était pour des raisons personnelles waaye newul gaañu comme ni ko AS fësale woon ci bëccëg bi. seen prochain adversaire ci la nga xam ne mooy quart de finale bu Ligue des champions bi jàpp leen Paris nag moom mooy écraser Montpellier juróom benn bal ci ñaar avec un triplé de Kylian Mbappé mi ngi wone di boppam nag avec 44 buts ak 14 passes décisives amalagul ci saison bi. Marseille ginnaaw gi bëgg Villarreal daane cette fois-ci ren moo fa jaar daan ko ñaari bal ci dara kon bi mooy seen deuxième défaite consécutive kon gasekat voilà mi ngi am jafe-jafe Inter de Milan Napoli mujj tembo 1 but partout Darmian lakk ca à la 43e Julián Jesus égalisé à la 81e minute kon ñu ngi fësal les Néerlandais Zurich voilà rawee nañ 13 points d'avance AC Milan et que ki ngeen mooy Niko Kovac jàpp leen moom mi muy fàttali yoroon na kat club bu ci mën a Bayern kon technicien croate boobee dàq nañ ko ca Wolfsburg ndax club allemand boobee kat ci fukk ak ñetti match yi mu doxal li mooy que 13 match kat ñaari victoire dong kat lañ ci am bu fekkee staff Mandanda jàpp na ne kat voilà euro boobee nag France di utali jàpp leen moom nee na kat ñoom ñooy favori ek nëbbu ko benn yoon kat yooyu mu koy fësal ci téléfoot Olivier Giroud nag il se pourrait voilà mu baw foofee ca AC de Milan ndax club bu MLS kat ñi ngi def ay jëw ek depuis des mois buy soxandikoo ci Matteo Moretto pour mu ñëw utali foofee doxal dirigeant yi Manchester United ñoom ñëpp d'accord nañ ci kàddu ne kat bëgg nañ signer lool doomu français benn mooy Michael Olise de Crystal Palace buy soxandikoo ci Express Fabrizio Romano ci ay kàddoom mu ne nag Liverpool au prochain mercato gis na nag ñu recruter ñaari joueurs waaye fësaluguñu seen ay tour Arsenal noppi nañ fay 60 millions d'euros waa Real de Madrid muy soxandikoo ci football 365 ñu mën a jënd ka nga xam ne mooy Brahim Diaz le Marocain. Dortmund ginnaaw gi ba mu jaaykat seen doomu anglais bi nga xam ne moom mooy Jadon Sancho mu utali foofee ci Manchester United ginnaaw gi jafe-jafe am ak coacham boobe di Erik ten Hag ñu mujj abale war ko foofee ci Dortmund mi ngi wane boppam kon club bu jaune et noir boobu lañ bëgg nag mooy que Manchester United jaay leen ko au mercato de te ñu fay 35 millions d'euros alors que ban koy jënd kat 75 millions d'euros la Red Devils yi tegoon ci table bu ngi soxandikoo ci The Sun Gerard Piqué nag moom nee nañ kat benn visionnaire la ginnaaw gi ba mu créé benn jeu bi ngeen mooy King League jàpp leen bu baax. li waral mu créé lool nag mu ne nag nañ ko waxte dee la nga xam ne mooy football kat yàgg na lool ndax kat ñi nga xam ne sax dañ koy seetaan parfois duñ concentré wu ñenn ñi kat bu ñuy seetaan ñi ak seen téléphone ba tax na kat mu ne loolee kat voilà dafa yàgg lool ba tax na mu créé kat compétition boobee ñu koy woyi King League ek Leny Yoro défenseur français boobee kat mi ngi xibaar ay dirigeants foofee ci Lille kat moom yéene mooy mu signé foofee ci Real de Madrid ñu koy xayma entre 30 à 40 millions d'euros Marca moo fësal xibaar boobee. ñi ngi fësal kat ci joŋante bu ren ak Marseille ka nga xam ne mooy Edouard Mendy voilà nag moom ma nga foofee voilà assisté match boobee ancien club am boobee daan club bu Pape Gueye bi ñaari bal ci dara ak FIFA ñi ngi fësal benn xibaar nag lii nga xam ne mooy mondial U17 bi kat léegi dañoo jël ndogal ne kat voilà léegi duñ ko def par 2 ans dañ koy def par 1 an jàpp leen bu baax li ko waral mooy que mondial bi nga xam ne mooy que senior yokku nañ ko à 48 équipes kon nag voilà nag pour permettre équipe yëpp noppi ak seeni jeunes joueurs voilà nag ñu mën a wane seen bopp voilà léegi nag coupe du monde boobee di ñi amagul fukkeet ak juróom-ñaar dañ koy def chaque année. voilà nag c'est une bonne occasion pour les jeunes joueurs yi nga xam ne voilà nag mën naa ne comme lu ci mën a Sénégal centre de formation bëri nañ lool dina permettre à certains kat ñu wane seen talent dans le haut niveau. Keler mu am ndam bu am solo loolee dina ko may mu espérer mu génn ci mbabbandaada ba nga xam ne ma nga fa foofee ci ligue kii nga xam ne mooy Mourou Diaw defati na match bu rëy jàpp leen bu baax ñi ngi fësal arrêté na 4 voilà tirs à l'intérieur de la surface et que ñi ngi fësal voilà naam encaissé na benn but waaye amoon na arrêt yu mucc ayib ek nag ay passam kenn du moom avec longue passe de réussi et que sur 16 yi nga amoon na ko ci seen joŋante boobee ñi ngi fësal ci këru xibaar yi nag club bu ci mën ni Brentford nag voilà ñu koy bàyyi xel bu baax wala boog yenn ci ay club foofee ci Premier League comme ni nga ko xamee naam club am boobee mi ngi ci jafe-jafe waaye talent kat voilà nag c'est indéniable et que ki nga xam ne moom mooy Arouna Sangaté moom joué na match boobee
jeex waaye kat dañoo mujj nermeelu Sadio Mané Keita Baldé Diaw ñoom kat record yi nga mën nañ ko nag mën naa ne en championnat kenn du ko fàtte di en prime ak Sadio Mané avec Southampton 176 secondes mu amal triplé Keita Baldé Diaw en Série A 319 secondes mu amal aussi la Sadio Mané defoon Kalidou Koulibaly nag ne bu ko benn yoon li tax nag moo tëri foofa ci Arabie Saoudite mooy ko wàllum koppar ek mu indi ndimbalam ca famille ak la nga xam ne mooy hôpital bi nga xam ne voilà tabax na ko dans son village kon kat mu signé foofa ci Al Hilal voilà loolu dina ko may mu indi ay koppar mu bëgg a dimbali ñi nga xam ne ñooy ay ñoñam Mikayil Ngor Faye ak ki nga xam ne moom mooy Rassoul Ndiaye ñoom lañu wax ni équipe nationale A comme ni ko fédération bi fësale seen ay xibaar ñu remplacé kenn mooy Fodé Ballo-Touré bi nga xam ñu ngi koy wóolu ba day kenn du comprendre naam moom mi nga xam ne sax bokkatu ci feuille de match bu Fulham ñu ngi continuer di ko wóolu ak Mamadou Lamine Camara bi nga xam ne dafa amee gaañu kon ñu dalal ñaari gaynde yooyu ci tanière bi Habib Diallo nag moom mi ngi fësal mbégteem ginnaaw gi kat ba mu defee tànneefam pour porter le maillot de l'équipe nationale du Sénégal voilà nag moom mi nga xam ne voilà nag vraiment c'est original ci Instagram mu fësal ay originam moom même Guédiawaye la bawoo laata muy tëli foofa ci Strasbourg mu wane fa lu mucc ayib jàpp leen bu baax ba kala bu ci mën a jël si sax ñi ngi ci ginnaawam comme niñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi kon moom kan ñi ngi xaar vraiment nag mu ñëw wane boppam ci tanière bi. ek ci ñëw boobu Aliou Cissé nag nee na ka nga xam ne mooy Kader Mangane bi ma foofu ci Strasbourg voilà joué na ci rôle bu mucc ayib comme ni nga mooy que ancien international yi foofu yi lañ leen di xaaree nag ñu indi ndimbal ci course yi bu ko defee kat ñu mën a convaincre joueurs yi am nañ xarañteef lu ci mën ni bii nationaux yi nga xam ne parfois voilà nag dañuy hésiter entre leur pays origine ak leur pays d'accueil kon ñu dara Habib Diarra bu baax a baax ci tanière bi gaañu yemale fa fekk xibaar yi ci leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.